salaamaaleykum sama mbokk électricien yi j'espère que yéen a ngi am jàmm démb maa ngi doon def benn vidéo ci ampoule yi gaaw a lakk wala durée de vie yi ampoule yi bon vidéo bi nag dafa gudd parce que durée de vie ampoule yi si dernier moment bi laa ko def donc gis nga fii bu nekk caractéristique baa ngi nii bon ampoule bi vis bi E14 la maanaam taille bi non E27 taille bi quoi donc fii ngay lire lifespan bi mooy 30 000 heures en fait produit bi maanaam bii dina def 30 000 heures 30 000 heures pour balaa muy lakk wala balaa muy yàq 30 000 heures moom mooy durée de vie loolu la ñuy wax durée de vie donc 30 000 heures boo ko waree diviser en 24 heures 30 000 heures boo ko naree diviser par 24 heures la lay jox dina la jox 1250 jours. 1250 jours donc mun na daw 1250 jours bu fekkee 24 heures nga koy taal maanaam plus dina daw 3 ans donc ça peut mun na daw kon 4 ans parce que boo xoolee lu tax parce que boo xoolee ampoule du tàkk 24 heures sur 24 quoi donc boo koy taal par 12 heures wala par ay quelques heures donc mun na durer ba 4 ans ba 5 ans donc ñu gisee ko noonu mooy lifespan bi durée de vie bi. donc yi caractéristique yëpp la donc moo tax souvent lire notice baax balaa ngay jënd benn produit nga lire notice yëpp quoi.